ngeen jël Siteu ba pare. Siteu da ngeen ko jël ba pare. ah. waxoon naa ko jël de.
mbokki internet yi salaamaaleykum mbokk Ngor ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér gannaaw démb bañ fa demee fële jàmm gën fekk fa doomu jàmm gën tey ñu ñëw leen fii Ngor fekk fi doomu Ngor muy Feugeuleu bu Ngor muy wàcc journée bu rëy muy le 31 décembre journée fête journée Noël nga xam ne taxawaalukat yi dinañ ci xam seen bopp tey ñëw seet si ko moom Feugeuleu ginnaaw bi mu ambiancé boxe il faut que mu wax nag diggante ma doomu jàmm gën ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo Feugeuleu nuyu naa bisimilah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama Cheikh Fall ginnaaw biñ sant yàlla di julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaani waajur di ñaanal kullu waajur képp kuy waajur muy góor ak jigéen di la ñaanal nga yàgg fii di sant suñu sëriñ Cheikh Roxee Fall moom borom ndigal Fall di sant waa Ngor gépp Waxaam Yoff Almadi Trao fukki penceex ñaar yëpp tund lébu yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm mbaaw barñi ñëpp ndax woote gars yi ñëw loolu yombul yee ku ne ngi bàyyi sa temps lépp ñu ngi jégaluwaat ñëpp di leen santaat di leen gërëmaat te di leen wax ne lamb ji lamb lébu yi la du man maa ko moom Feugeuleu lébu yëpp a ko moom parce que boobu dafa wax ne man faalewu ma lébu yi dinaa ko wan ne doomu lébu bi gën a xeebu bi gën a tuuti dina ñëw dóor la dóori metti daan la bu soobee suñu borom. Feugeuleu nga dégg démb li mu wax nee na lamb ji li ci am lépp mooy wax ak fecc nee na bu jour ba li fay neex lépp moo koy def. waxu boppam lay wax waaw ndax affaire bi ñu ko setaanee mooy loolu dafa mel ni sax genre kon tuur yooyu noonu rek tuur yi jigéen di def. tuuru mbaxal yooyu noonu. ay 7 personnes fa newoon 8 personnes kon kooku dëkkam amuñu si moom courage ku ñëw Ngor xool na waa Ngor génn nañ te ni ñu koy defee si man noonu lañ koy defee si keneen ak keneen. démb jàmm gën yëpp génn wuyu si ko. loolu tour de famille la mooy lim la wax rek dama bëgg nga déglu ma fukki pencee ñaari ñoo xewle lébu gi Ngor Waxaam Yoff Almadi Trao ba Barñi ba Tubaab Jalaaw ba Yeen du pour doomu jàmm gën ñun newuñu fi pour moom sax amaana dafa am su luñ jógee rek bari sëñ Cheikh Fall. nga jóge si défaite nga jël doomu jàmm nga xam si ay victoire la toog si ay dynamique de victoire. déggoo lim la wax kooku tey la laalaake xeeru géeju la laal barki Serigne Bamba ay soxoor lam kaa dóor ba mu. ay soxoor lam kaa dóor ba mu yàqu ma door ka daan kooku ñëw rek daan yomb na ay soxoor lam kaa dóor ba mu yàqu ma door ka daan. seen leen si Feugeuleu ñëw samp jaaga xeex. dina am lépp dina am lépp moom nag luñ ko digal na xam ne ñun ñu ngi koy waajal ñun pare nañ si côté yëpp di wax ne lamb ji may sa borom seeraas kooku depuis mbapat ñu nax moom may sa kooku sunu ndit la barki Serigne Cheikh Fall may sa sunu ndit la ku baax la dañuy xew la lu mu mënta doon day teew kooku sunu ndit la maa ngi déggante kees bi booy di def foofu noonu mais ñoom duñu ay bandi ñoom nañ def tekk rek am na fuñ dajewaat yee ñu yaru jox ñu cër comme ñoom nañ def tekk rek Balla bi dina régler compte boobu yëpp na ngeen régler. yéen waa compte bi di nga ko régler. tous ñoom ñëpp dina leen régler. barki Serigne Bamba. yaa boo ñëw. waaw mbër ziar nañ la kontaan nañ tey si open presse bi macha allah am na ambiance lépp a ngi ci biir macha allah ah di la ñaanal ndam rek macha allah mais mbër man moom dama lay ñaanal ba pare doog a ñëw sama question yi di la ñaanal yàlla may la ndam kon niñ ko daa defee ñëw garage fees del waa Ngor ñëpp génne te xam naa ne tamit waa Ngor ñëpp ñu ngi si ginnaaw mbër sama question mooy lan dama lay laaj comme que dangaa demoon fii ba Maroc dem utaat doole defaraat taxawaay bi parce que si defet nga jóge ñu lay ñaanal bii xam naa ne moom tey indi nga doole mais ñu ngi lay laaj yow tey noo préparé combat bi. waaw loolu nice loolu tontu bi yomb na man sama dem Maroc bi yee du pour man maa tax ma dem man Ngor ñoo tax may sonn lébu yi barki alxuraan ndax ñun làmb amuñu si dara mais ñun lébu yi ñun sagal lébu yi moo ñu tax a dee bi ñu tax a sonn làmb dañ siy def ay millions te amuñu si dara barki alxuraani karim sagal lébu yi moo ñu tax a jóg moo waral ñuy génn di dem di sàkku ji loolu noonu yee di woowaat ñëpp di oo fukki pencee ñaar yëpp di wane ñàngoor sama waay la ñàngoor sunu waay la sax laay wax ak nit ci guddeem yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm yee di wax ne autorité yi ku si mel ni daa doomu Farba Ngom moom bu ñëwee day jël 10 bologu billet ñoom Baye Boris Alpha Diaw xam nga président bi monsieur Ndour ñu ngi koy woo bu baax ñëpp ñu ngi woo ñëpp monsieur le maire Mama Gueye Amadou Gueye ati ñu ngi woo ñëpp xale yi seen fukki dërëm 100 francs juróom dërëm loolu yëpp yiitoo nañ ko ndax loolu mooy suñu barke ñun depuis ñu tàmbale ba léegi si loolu la ñuy demee amaana képp ku ñëw rek dañu see fekk see leen si ñoom
combat bii nii. waaw lan nga ñu mën a wax ci jour ba li nga fay indi li nga fay neex. waaw jour ba li fay neex lépp xam nañ ne lébu yi ñoo koy def parce que on est les nobles c'est nous les lébu les nobles jën wa bees fi la am lépp nice waaw di wax ne nag fans yi ñu teel a pare rek waaw parce que dañ bëgg a teel a dem teel a libéré gan gi ñëw lekk suñuy ginaar taal suñuy pitaar waaw promoteur bi di ko wax mu pare rek waaw mooy loolu mu teel a pare xam ne ñun dañuy ñëw feesal foofu noonu mooy loolu sëñ Mara mooy loolu moom suñu mag la suñu lépp la borom Ngor waaw ak kilifay Ngor yëpp ñi fi ne di téye kurus waa kër Sérif wóolu na ñëpp ay dara yëpp képp ku ne Ngor di téye kurus ñu ngi lay gën a sàkkuwaat ñaan di la gën a tàllalaat loxo di la wax ne ñun dénkaat nañ la suñu bopp waaw. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu bu baax a baax Feugeuleu bu Ngor Al Amine journaliste Ngor TV un média ñu koy ziar lu bëri Feugeuleu tey nga jóge woon li nga xamante ne mooy défaite ku xool sa bët yi xam ne gëñ nga nelaw dafa mel ni dafa ragal da nga ragal sa waay moo tax nga dem ba fi nga xamante ne mooy Maroc uti doole uti maas ñëwaat. déggoo ñun ay doomu gaynde lañ billaahi wallaahi wa taalaahi bu dul man bërëb bi taxaw booy bu ndaw bi banga boo ko joxee doomu jàmmagan mu xeexax moom duma ko daan ko mais maanaam waaw li waral ñun sax sañu ñuy nelaw mooy li bootu suñu ginnaaw muy tund lébu ñun loolu tax ñuy sonn barki alxuraani karim mais pour doomu jàmmagan moom moo gën a xam li xew moom xam na ne bu arbitre sifflé yee foofu nice lu fay am maa koy def bu arbitre sifflé foofu nice lu fay am maa koy def su ma nekkee toogal mu toog su ma nekkee taxawal mu taxaw gauche mu jaar gauche moom Mara Moustapha Sy Ndiaye bu arbitre sifflé su ma nekkee taxawal nga taxaw toog nga toog te barki Serigne Cheikh Fall borom ndigal dina daj lu metti waaw ñu gis na tamit ki nga xamante ne mooy sa adversaire moo njëkk a bëri arène nationale te moo la gën a jege li nga xamante ne mooy arène nationale noo waajalee say fans yi ñuy nii yow gis nga li fi xew yee di owaat ñëpp waa ruuñ bi safli mafli mafia bi tarki ndaayeex ñëpp mais nee na moo la gën a miin arène nationale waaw kooku ay waxu boppam la maa ngi dégg mu naan ay mbayaar ay carte babi affaire yooyu noonu lamb la de du affaire de ay mbayaar ay dem jouer teg weccit dem lamb la ñafante rayante jàmb du am ba lamb ji jeex booy jàmm gën la tamit déggoo lim la wax kooku amul dara jàmb gën maa ko fa ëpp mbamb téeméeri junne yoon loolu depuis science bi la yaa fa su tey li fi ñëw rek jóge jàmm gën moo ëpp li newoon si open presse moom maa ko fa ëpp mbamb téeméeri junne yoon Baye Fall bi ngay waxal Baye Fall bi ngay waxal yow kooku dafa am nu demee sax billaay waaw di wax ne waaw comme noonu rek maa ngi woo waa kër Cheikh Modou Moustapha Fall yëpp waaw sama wasila Serigne Cheikh borom ndigal Fall gaynde Xelkom maa ngi koy woo di woo njaboot gi ñëpp maa ngi woo ñëpp waa kër Cheikh Modou Moustapha Fall ñëpp di leen wax ne bés bi seen bés la sama yaay añaa ndëk kooku sama yaay la añaa mooy suma yaay man añaa moo ma jur yee di ko wax ne suñu raq ji Sini Wade duñ ko mas a fàtte di sàkku képp ku ma dégg rek nga koy ñaanal ak ñi fa ne ak ñi fay fekki suñu borom yërëm leen te xaare leen arjanay firdawsi barki Serigne Cheikh Fall kooku dafa doon suma yaay joo xam ne ku sori si man la may santaat Ngor Wakaam Yoff ñëpp sama gars yi ñoom Abou Siteu gars yëpp Vaudeber ñëpp Sidi Bouya Pense gars yëpp maa ngi sant di gërëmaat ñëpp wax ji moom jarul muy bëri fi mu toll nii jëf moo des góor bu waree jëf warul wax ju bëri amaana waaw si journal bi foo ñu wax rek jaarale la kàddu yi mais ñu ngi koy jégaluwaat bu baax di leen jox rendez-vous nag di daje bés ba ñu ñëw def ful ak fayda jël ndam la ñëw taal suñu pitaar wasalaam jaa ngeen jëf